xarit na ngay nangoo xalaat te ngay xalaat lu am njariñ xalaat bu génnewul njariñ dikkam ga dootu am xorom xarit na ngay nangoo xalaat te ngay xalaat lu am njariñ xalaat bu génnewul njariñ dikkam ga dootu am xorom na ngay xalaat ci sun borom te ngay xalaat ci lim amal fexe jariñ sa doomi réew wëgën nga féete woon nërëm réew bu amul boroomi xel yu ñaw xalaat te koy fesal du man di dox doxiinu mbër de ay ndëggoom dafay nagam réew moo fi gis doxiin wa gaaw di fitti mel ni ak ñanaaw xalaat yu sell yaa ko xiiw ba ñépp soxla ay mbiram réew moo fi gis doxiin wa gaaw di fitti mel ni ak ñanaaw xalaat yu sell yaa ko xiiw ba ñépp soxla ay mbiram أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكي وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi ginnaaw bu ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam sant bu baax Seyxul Xadim noo ngi delluwaat di sant ak a kañ ka gën a téye bu dëgër ci sayxuna wa murabbina wa wasilatina ila rabbina Sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mottali ab liggéeyam te lépp ñu ànd kook moom di saare itam bu baax Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ak Sëriñ Afiya Buso di leen ñaanal ñoom itam liggéey bu màgg bi nga xam ni ñu ngi koy liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala ànd ci ak sëriñ bi ñu am ci ndam lu kawe mu mel ni jataay bi xam naa ni ko sëriñ Mouhamadul Busra junjee jëm ci yoonu murid saadix wala yoonu Sëriñ Tuuba wala sax ñu ne yoonu yàlla subhanahu wa taala ki ko waroon na def mooy Sëriñ Souleymane Sène suñu borom dogal ci diggante bi ngànt dal ko ñuy ñaan suñu borom defal ko tawféex ba mu wéyal ab liggéeyam xëy na jataay bi dana xaw a gàtt dana xaw a tënku ci buñ ko doon nattalee ci mawdoox bi ndax yoonu murid saadix daanaka ak dund la dund gu yaatu goo xam ne xëy na tënk ko ci ay waxtu ci ay mën naa gàtt waaye nag dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek lu ci jàppandi rek ñu téyandi ci mu mel ni naka jekk murid mënta ñàkk képp koo xam ne yaa ngi dund ci kaw suuf murid nga soo ko yëgee ak soo ko yëgul soo ko nangoo ak soo ko nanguwul murid nga ndax doomu aadama ni suñu borom bindee xolam mënta ñàkk li ñuy wax bëgg-bëgg mënta ñàkk fu mu jëm mënta ñàkk ab jubluwaay ci sax murid nag day gën a jëm ci lan nga bëgg lan mooy si yitte fan nga bëgg a jëm te la ñuy soog a wax al muridu ilal maal la murid nga bu jëm ci alal wala murid nga bu jëm ci àddina wala murid bu jëm ci suñu borom subhanahu wa taala murid bi ñuy waxtaane mooy murid boo xam ne ci suñu borom subhanahu wa taala lay jëm murid boobu nag mbooleem mursaliina yi ak anbiya yi ak awliya yi nga xam ne mës ñoo jaar ci kaw suuf ay murid lañ woon yoo xam ne ci suñu borom subhanahu wa taala lañ jëmoon jaamu woon seen borom subhanahu wa taala ba yàlla defal leen lam leen defal delluwaat leen nag yabal leen
ci ñu mottali seenu liggéey ci jaam ñi. sallallahu alayhi wa sallam noonu ma ko waxee ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq nee na dañ koy yónni pour mu parachever les bons comportements mooy mottali maanaam jikko yu rafet yi ci nit ñi. loolu mooy mission bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. ba àddunay tukki itam képp koo xam ne ñëwaat nga ci biir mission boobu ngay dugg mooy fexe ba taxawal ay murit seeni jikko rafet ñu mujj am seen ngërëmal borom subhanahu wa taala. saxaaba yi tamit ay murit lañ woon wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduuna wajha. suñu borom subhanahu wa taala boobu mi ngi soññ yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci muy bàyyi xel muy ànd ak muy ci nga xam ni yad'uuna rabbahum dañuy woo seen borom dañuy ñaan seen borom ci guddi yi ak bëccëg yi ngir lan yuriduuna wajha ngir bëgg jëmmi suñu borom ji rek subhanahu wa taala. nga xam ni kon saxaaba yi ay muridu saadix lañ woon ilallahi jëm ci seen borom subhanahu wa taala. ginnaaw saxaaba yi itam biñ fi jógee seen diggante ak yonente bi la ca xew loo xam ne dana firndeel ni yoonu murid mosu fee jóg bari na lool waaye ngir tënk rek mboolem koo xam ne itam ñëwaat nga ci ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wooteel suñu borom subhanahu wa taala ña ngay woo ak yow ci si jëmmi bopp mënoo leen a génn murid boo xam ne jëm ci yàlla la. ba ci nag sayxul xaddim bi nga xamee ni dikk na ak tawféex yi ko suñu borom defal lépp ci digganteem ak boromam ci digganteem ak rasulullahi waaye ci digganteem ak gaay yàlla yi nga xam ne jaar nañ ci kaw suuf mu jox yàlla cër ba mu mat sëkk jox rasulullah alayhi salaatu wasalaam cër ci liggéeyal ko ba mu mat sëkk mbooleem itam awliyaa yi nga xam ne ñëw nañ ci ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam itam mu àndeek ñoom noonu ba ñoom ñëpp mu làq seen ngërëm nga xam ne moom murid saadix la doon soo ko jógee ci murid saadix dem ci sayxul kaamil soog ñoo woon ak ci murid saadix daal dañuy woo ci murid mooy koo xam ni laa yuridu abada xayra ridar rahmaani haysu xasada saabu sa bëgg-bëgg génnee yàlla rek doona góob murid saabu sa bëgg-bëgg jëmee ci ku dul suñu borom subhanahu wa taala doona góob murid moom ci boppam dafa wax ni bëggul ku dul yàlla wax ni amul sax bëgg-bëgg moom Sëriñ Tuubaa bextu muraad yi bi muraadillah mooy damaa jël sama bëgg dugal ko ci biir bëggug suñu borom subhanahu wa taala képp ku bëgg a xam lan la Sëriñ Tuubaa bëgg dàkk ko ci bëggug yàlla saa boobu mooy bëggug yàlla rek xamal ni mooy nga bëggug Sëriñ Tuubaa bextu muraad yi bi muraadillah la wax sama bëgg man jaay naa ko tàbbal ko ci biir bëgg-bëggu suñu borom subhanahu wa taala nee na sax foofee fa laay bëggee foofee itam fa laay bañee xubbiya fillah wa bughdi fii ku may bëgg yàlla mooy tax ma bëgg la waaye ku may bañ itam suñu borom subhanahu wa taala mooy tax ma bañ la. nasaraan si bi mu jàkkaarloog ñoom ñu di ko laaj lan moo tax yow nga bañ lan moo tax ngeen bañ rasulullahi lan moo tax ngeen bañ suñu borom subhanahu wa taala gisul jëmm yi waaye moom yàlla subhanahu wa taala lay gis moom lay gis ci lépp moom lay déglu ci lépp ab joxañam itam lay topp ci lépp woo ñu itam ci murit ñun ngir ñu doon ay murit fi muy njëkk a tàmbalee mooy bi nga xamee ni jóg nga am lu fudd sa xol am lu yëngatu ci sa biir ngay wër ñu bari jaar nañ ci ak wër lu bare ba dajeeg ku ñuy wax sayxul kaamil di nga dajeeg sayxul kaamil nga jaayanteeg moom mu yër sa xel yër sa xol yër sa ruu xam say gàllankoori bakkan xam itam sëb cër ci suñu borom fan lay jaar ngi jox la ko mu daal di lay teg ci aw yoon woo xam ne li muy njëkk a def ci yow mooy himma rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat mooy yaral ñi nga àndal ci yitte waaye bu leen yar ci njàngum kese alhimma sëriñ bi leeral nañu ko ci an niya al irada al hasm al hadaf mooy sa yéene yëpp ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala lay doon sa nammeel yëpp ngërëmal yàlla lay doon te itam da ngay dogu ci am ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala benn objectif ngay am ci kaw suuf mooy ngërëmal yàlla subhanahu wa taala loolu mooy himma nga xam ne loolu lépp dëkkuwaayu xol la foofee fa lay bàyyi ko nga xam ne yëg-yëgu biir lay doon waaye dootul doon yëg-yëgu bitti bi nga ñëwee jaayante nag mu teg la ci aw yoon woowu itam ki ñuy dellu ci moom mooy sëriñ bu mag bi sëriñ Tuubaa mag ñi bi ñu ñëwee jaayanteeg moom jaadu anfusahum wa amwaalahum fi sabili mardatillah suñuy bakkan a ngi nii suñuy alal a ngi nii lenn képp lañ bëgg mooy ngërëmal yàlla subhanahu wa taala maanaam dañoo joxe lépp
ngir rek am ngërëmal seen borom subhanahu wa taala. ñu ne inna allaha istara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna lañ waxoon ñii nag jaadu lañ wax. suñ lépp a ngi noonu daray àdduna yitteeluñu ngërëmal yàlla subhanahu wa taala lañ bokk. moo tax ñu bari ca ñoom dañoo génnoon seen i dëkk ñi ci mën a yeewi seen i soxna yeewi ko ngir ñëw ci biir kër sëriñ bi ñëw ci barabub sëriñ bi mooy kon anfusahum ñëw nag bi ñëwee itam dañoo indaale seen alal jox ko sëñ bi. lenn képp lañ bëggoon mooy am ngërëmal seen borom subhanahu wa taala. sëriñ bi itam bi mu leen di teg ci yoonu yàlla kenn ci ñoom ñëwul rek mu ne ko demal bayal ma tool bale nga xëy bay ngoon jot mu ne la am nga ngërëmal suñu borom. nit ñëwul ne ko ci askan wi laa bokk mu ne la yow askan wi doy na demal am nga ngërëmal yàlla. nit ñëw ne ko alal la ngi nii mu ne ko alal ji doy na demal am nga ngërëmal yàlla. waaye aw yoon la xotti ngir jaarale leen ci. doomu aadama mën nga koo ñaanal barke suñu borom defal ko ko mën nga koo ñaanal xéwal suñu borom defal ko ko mën nga koo ñaanal gudd fan suñu borom defal ko ko waaye ngërëmal yàlla moom jaamu yàlla rek tegu ci yoonu yàlla jaamu suñu borom subhanahu wa taala. loolee moo tax biñ ñëwee fi mu njëkk a tàmbalee ñoom mooy xool mbir yi nga xam ni moo leen gàllankoor ba mënuñoo dox jëm ci seen borom moo jëm ci seen wetu bakkan ndax nit ñëpp am bakkan nit ñëpp bànneex danay fudd ci ñoom ñun ñëpp ci biir àddina lañ nekk te àddina ji seytaane ngi fi kon loolu mooy nashadu mu jëflanteeg ñoom ci jëflante boo xam ne fi mu njëkk a tàmbale mooy tarbiya seen bakkan ngir tàqaliku jikko yu ñaaw yi. noonu ko Serigne Mouhamadul Amin Diop Dagana waxee ci Irwaaw Nadim biñ ñëwee daf leen a yem wal hamlu ala zikrin kasir bil haylalati daf leen a yan ñuy sikkar lu bare bari ci laa ilaha illallah. suba yi ngoon yi guddi yi bëccëg yi foo leen fekk ña ngay téye seen kurus di wax yàlla rek ay yàlla te kenn du yàlla ku dul moom laa ilaha illallah. sikkar lu dëgër la ci tasawuf sikkar lu dëgër ci lislaam daanaka sax mën nañoo wax ni mooy yuqub tasawuf daanaka sax mën nañoo wax ni mooy yuqub lislaam ndax buñ demee ba sëriñ bi àddu ne moo gën a màgg lépp lu murit di baril amma dawaamu zikri fa huwa akbaru la wax akbaru mooy moo gën a màgg min kulli ma kaana muridu yuksa lépp loo xam ne murid jàpp na ci di ko baril Sayxul Xadim nee na sikkar moo ci gën a yell moo gën a màgg lu murid di jàpp. dem na ba di sax képp ku ma laaj man am naa sa tontu fa li jawaab la wax xabla wala tujaadilu ahlal kitab ndax inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar wala zikrullahi akbar. bi mu xottee yoonu sikkar ak marxala yi ak yi ci nekk yëpp yi nga xam ne ñu ngi ci biir sikkar nga xam ne kiy sikkar moo koy xam kiy sikkar moo koy dund kiy sikkar itam muy yëg loolu. doomu aadama bi mënta tàqaliko jikko yu ñaaw yi lu dul ne daa jàpp ci turu yàlla bi. doomu aadama yi mënta not bànneex lu dul daa jàpp ci turu yàlla. doomu aadama yi mënta wan ginnaaw àddina lu dul ne daa jàpp ci turu yàlla. doomu aadama mënta wan ginnaaw seytaane lu dul daa jàpp ci turu yàlla. wa man yaxsu an zikri rahmaani nugayyid lahu seytaan la suñu borom wax képp koo xam ne war nga ginnaaw suñu tur ñun yàlla danañ xërtal seytaane si yow. dem na sax ba ni fa inna lahu ma'isatan dankan waaw sëriñ bi wax nañu kenn du yéeg ci xadarab suñu borom subhanahu wa taala loolu daa jiital turu yàlla ba noppi baril ko. laa ata duxulu fi xadratillah bi xayri taqdimi zikri wa taksiri kenn mënta yéeg maanaam mënoo nekk ci xadarab suñu borom teew ci xadarab yàlla loolu ne da ngaa jiital tudd yàlla ba noppi bareel ko. kon yoonu murit dara ëpp ci doole sikrullahi sikkar mooy lamp bii niit sa xel ba say xalaat dootul doon lu dul yàlla mooy liy daj ji kiiraay xol yi ba sa bëgg-bëgg dootul génnati yàlla subhanahu wa taala mooy liy tàggat cër yi ba dootuñu tàyyi jëm ci seen borom subhanahu wa taala da nga koy téye bu dëgër di bàkk suñu borom subhanahu wa taala ci waxtu yëpp mooy suba yi ngoon yi guddi yi ak bëccëg di ko teewlu di seetlu di settantal turu yàlla wi nga xam ne moom nga yor wala zikrullahi akbaru la wax. alquran dem na ba ne alaa bi zikrillahi tatma'innul xulub mooy li nga xam ne moom la ñëpp di wër mooy tumaaniina ñii di ko wër ci alal ñii di ko wër ci xeetu bànneex bu ne fekk fàtte nañ ni suñu borom waxoon nañu ne mënee su koo am ci lu dul tur yàlla mënee su koo am ci lu dul sikrullahi waaw
mënee su ko am ci loolu zikrullahi. ci Masaalikul Jinaan ubbi na ci ay bunt bu ñu waxee zikrullahi nag du talsam waxuñu turu jinne boo xam ni keneen la ñuy woo waaye woowuñu yàlla, wala talsam boo xam ne da nga koo tënk ne la soo defee nangam ji benn yoon am nga nangam ci lim am nga nangam ci lim am nga nangam ci lim. turu yàlla boo koy sikkar dafa am fu sa xel war a doxantu dem, am fu say xalaat war a dëkk dem. boo ne laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mooy nga dàq pexe ak kàttan ci kurul suñu borom, xam ni kàttan yëpp ci loxoy yàlla subhanahu wa taala lay dellu, yëg ni pexe yëpp ci loxoy suñu borom subhanahu wa taala lay dellu. nga ni laa ilaha illallah dàq lépp lu dul yàlla, ne yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom. tàmbalee ko ca kaw ñetti asamaani juróom-ñaar ba ci suuf ne leen du ngeen yàlla, yàlla mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul yàlla. jant doo yàlla, weer doo yàlla, biddiw du yàlla, ay jaami yàlla ngeen ni man. yéegaat ba ci Seydina Jibrilu yàlla mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom. ñëwaat yonent yàlla Iisaa du yàlla, waxal na boppam ne jaamu suñu borom la subhanahu wa taala. Usayru du yàlla, daal di samp daal di dëgëral bu baax ci sa xol ne laa ilaha illallah. foofee seeyal nga lépp di jaamu yàlla, lépp rek def nga ko muy jaamu yàlla. doo wax ni dara nekku fi dul yàlla, soo ne dara nekku fi dul yàlla kon da ngay màbb xaalix, ndax yàlla daa bind. da ngay màbb razaq ndax dafay wërsëgal, dafay rey, dafay faat fii, day yëkkatee fii, day suufeel. waaye doo ko màbbee noonu, da ngay wax ni yàlla rek mooy yàlla, maanaam turu yàlla yàlla rek moo ko jago. kat nag suñu borom moom rek ko am, man-manam xam-xamam ay meloom yooyu moom yàlla moom rek moo ko jagoo, mooy laa ilaha illallah, mooy allah. su ko defee foofee ñu bari daanu nañ fa ci sikkar ndax xurra woo xam ne seytaane mi ngi ci biiram. léegi li ngay teewlu yow, li ngay tudd baatu yàlla bi ngay tudd, sa xel a ngi ci dox, sa xol mi ngi waaxu wuti foofu, sa yëg-yëg léegi foofu la dàq jëm. waaye di tudd loo xam ne soo ko waxee xamoo looy teewlu, loolu lépp daanaka ay pexe seytaane rek la. soo dee sikkar itam am na ay teggiin yoo xam ni murit bi war na koo làmb ngir jariñu ci sikkar. ndax def fukki at ci yoonu yàlla, fukki at ak juróom ci yoonu yàlla, te xëy na bari waa na jikko yoo xam ne dañul ci yow, li ko waral mooy da ngay sikkar te doo teewlu. ndax sikkar si du làmmiñu li muy tudd rek, waaye li ngay teewlu ak li ngay settantal ak teggin yi ñu koy jox dafa am solo. mooy li ñuy wax ni boo xasee jublu xibla yor sa kurus di tudd yàlla, tàqalikool ak lépp, tàqalikool ak ñëpp, tàqalikool ak fépp. mbooleem bagage si àdduna yi tàqalikool ak moom, mbooleem bagage si àdduna yi ak bëgg-bëgg yi ak xemmemte fi tàqalikool ak moom. lépp ak ñëpp ak fépp nga jéem a lijjanti foofu benn intimité boo xam ne yaag sa borom yéen a koy am. mooy intimité bi nga xam ne danañuy wax lu bari ne doomu aadama bi war na koo jéem a am digganteem ak borom subhanahu wa taala. mooy nekk ci yàlla te doo fa jóg mukk, sa xel nekk ci suñu borom te du fa jóg mukk, sa xol nekk ci suñu borom te du fa jóg mukk, sa yëngatu yëpp di suñu borom subhanahu wa taala. noonu ko sëriñ Basiru waxee ne sëriñ bi lam tar na loo xay ni ilaa ridallah, mësta xef ak butam lu dul ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala. dem na sax buñ ko waxee lan mooy sa rasumaal danaan rasumaali huwa iqbaalu ilallah, sama trésor bi gën a mag mooy jublu gi ma jublu suñu borom subhanahu wa taala. te itam jublu gi mu jublu yàlla jubluwu ko ngir daray àddina, waaye dafa jublu yàlla ngir yàlla. walam azal a'buduhu ta'zima, waaw musuma denc jaamu yàlla, waaye jaamu gi may jaamu suñu borom ngir màggal ko rek laa ci jublu. bëgguma ay may, bëgguma aw tur, bëgguma alal, bëgguma aljanna, bëgguma dara, yàlla rek laa bëgg ngir jaamu ko. intimité boobu nag sikkar moo la koy may, moo lay jox li ñuy wax unsu, moo lay jox li ñuy wax xurbu. waaw moo lay jox li ñuy wax unsu, moo lay jox li ñuy wax xurbu. su ko defee ay teggin lay laaj, toog jublu xibla. sëriñ bi andi na ko, sëriñ Tuubaa andi na ko ci lu bare bari, ne tekk ci barab, tàqali ko téléphone yeeg télé yeeg lépp, nekk ci sa borom subhanahu wa taala. xam ne bii moment nga am bu am solo ci dund, audience nga am boo xam ne suñu borom daf la cee dalal. waaw kon bul ko sàgganee, téye ko bu dëgër dëgër dëgër. wala zikrullahi akbaru, wala zikrullahi akbaru. su ko defee loolu benn tomb la ci méthode bi nga xam ne yoonu murid saalih la, sëriñ bi daan na ci kii. beneen bi ci des mooy alquran. sëriñ Tuubaa nangu wutoon kenn di jaayanteeg moom di xëy suba ba ngoon te jàppoo ci alquran. dem na sax bañi kullu muridin
bi yaluusu fal yu dim la wax fal yu dim tilaawatan li xayri zikrin xat xokem ñun nag dañuy yóotu may yi nga xam ne sëñ bi digle na ko te fàtte ay ndigalam. sëriñ bi daa digle soog a dige maanaam daf laa digal ne la lii boo ci jaaree lii maa la ko dikk dañuy romb nag moom lim ñu digal daal di yóotu ju lim ñu dikk daal di yóotu rek kullu muridin bi yaluusu yashadu fa innahu min al azabu bahadu waaye dañoo bàyyi bi kullu muridin bi yaluusu fal yu dem képp koo xam ne bi yaluusu ci man nga làqu fal yu dem saxalal tilaawatan li xayri zikrin xat xokem adim tilaawatan li dal kitaabi walaw salaasatan min al azabi saxalal jàng téere bi doonte ñetti isib la ci bis bu nekk daawul nangu loolu daawul nangu kenn di jaayanteeg moom am na mag ñoo xam ne tënk bi moo leen ko joxoon bismillahi rahmaani rahim alif laam miim innama sabilu wala tujaadilu te allahu min kulli karimin akram nga xam ne du ñu xëy suba ba ngoon te jàng ñaar fukki isbi alquran boole koog tool yi boole koog taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci biir kër gi waaye alquran ji du neen daf daan leen jox ñaari say yi sayu alquran bi sayu tool yi daal ne bu say bii na bu tool bii naree booy na tool bi booy bu toolub alquran ji naree booy na toolub mbay mi booy alquran xiraatuha kanzi la wax wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi za siq mooy kanzam mooy darajaam mooy tedd ngam nee na ci alquran ci la amee maqaamam siddiqiya ci darajay siddiqiya dem na ba ni mooy texem xitaabu ko yaa xayral baraya saadati sa téere bi yow nga ndi mi def mooy sama texe kon ñun bu ñu sëriñ bi digalu toon jàng alquran bu dee suñu bëgg sëriñ Tuubaa dëgg la ci ñun war nañ koo fonkale alquran su dee suñu bëgg sëriñ Tuubaa dëgg la ci ñun dañ ko war a fonkale alquran aw rastukal kitaaba laqantukal kitaaba malaktukal kitaaba mooy ndonom waaw mooy toolam bustaan yi la wax kon murit mënoo doon murit dëgg bi sëriñ Tuubaa wax te téewoo bu dëgër ci alquran fonk ko jox ko cër di ko jàng boole ko teggin ñam laaj indi dawaamu taxaara sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana taqoo laab bii ñuy def ndigalal sëriñ Tuubaa la bu wér goo xam ne moo ko doon digal mag ña wal xasaa'idi mooy xasida yi ñu doon jàng di leer gu màgg goo xam ne nii ci rasulullah alayhi salaatu wa salaam la bàyyi ko ca suñu borom subhanahu wa taala la bàyyi ko jaar ci rasulullah dikk ci moom nga xam ne lim ci wax lépp kenn mënu koo leeral ndax bay muy leer gu màgg goo xam ne buñ ci jàppee bu dëgër daañu jox ci sëriñ bi di wax nag am na ay teggin yu mu laaj ndax dafa mel ni dangaa toog ak sëriñ Tuubaa mu yëkk ci kàddoom di la ko dégtal nga koy jottaleel sëriñ bi di wax ngay jottali daal ne ndax diggante boobu mbóosóor xaj na fa ñu ne ko déedéet mu ne kon képp ku koy jàng jàppal ni kàddu sëriñ Tuubaa ngay jottali jox ko war ma ak teggin gu mat sëkk ngir soo ci bëggee jariñu mooy xasida yi ci genn wet gi mooy wet gi nga xam ne ci la jaar ak ñoom ci ndigal yi ci geneen wet gi mooy wet gi nga xam ne ci la jaar ak ñoom ci bàyyiloo leen tere yi ak génn gi muy génne ci ñoom jikko yu ñaaw yi bëgg daraja bëgg ku la tagg ragal ku la ŋàññi ngistal ndéggital naw ay jëf dafa mës a wax ni murid bi day jàpp ne mbooloo mu bare bare ñu ngi ci ndeyjooram tagg wu ne dana ko dégg waaye nee na bu mu leen geesu ndax alkande la ci ñoom daal ne mbooloo mu bari ñu ngi ci càmmoñam tagg wu ne dana ko dégg ŋàññe wu ne dana ko dégg ci mbooloo moomu ci càmmoñam waaye bu mu leen geesu ndax alkande la ci ñoom daal ne na jël bakkanam tëral ci ginnaawam na jël bànneex tëral ci ginnaawam na jël àddina tëral ci ginnaawam na wan ginnaaw seytaane ne jàkk benn barab bàmmeelam boromam subhanahu wa taala bàmmeelam boromam subhanahu wa taala léegi sa lépp fenn rek la jëm mooy kii sa borom bi subhanahu wa taala nooy def ba déggoog moom nooy def ba jubóog moom nooy def ba làq ngërëmam mooy suñu borom subhanahu wa taala su ko defee mooy wetu wàcce gi mooy wetu setal gi jikko yu ñaaw yi ak wetu dundal jikko yu rafet yi ci ndigali suñu borom subhanahu wa taala sëriñ bi nag ku sell gi biñ ñëwee moom mbir mi fa ko sëriñ Tuubaa tegoon la ko teg mooy fexe ba ku daan julli ku daan nelaw di biddanti di yeew 8 heures di julli mbaa 10 heures mbaa midi
ngay jóg fajar ca noddu gu njëkk ga mu sedd lool nga jànkonteeg ndox mi téye sa alxuraan di ko jàng ngir jëmmi sa borom téye sa kurus fu la kenn gisut kenn déggu la waaye nga bàyyi xel na sa borom subhanahu wa taala mi ngi lay gis mi ngi lay dégg nga xam ni képp koo xam ne say cër tàyyeeloon na ci jaamu yàlla soo ñëwee li muy njëkk a def mooy yeewaat lool su fekkoon dafa deewoon mu dekkil ko su doon daloon nelaw mu yee ko joxaat la pas-pas ak posté bu rëy ci sunu borom subhanahu wa taala ngay jóg ca njël yeesal sa jaayante sa digganteeg sa borom jébbalaat ko lépp téyewaat bu dëgër ci ndigalam xëy yor mu dundalaat loolu nga waxaat yàlla maa ngi nii xumbaay meeg mumbaay meeg lépp wan naa ko ginnaaw allahu akbar yow képp yaa màgg julli yor tisbaar ñëw nga gàttandu ko julli tisbaar teg ci gunge ko tàkkusaan noonu timis noonu gee noonu balaa ngay tëdd naafila la ca des mooy loo xam ni daanaka mooy tarixa daanaka mooy yoonu murid mooy werdul maaxuus nga xam ni sëriñ bi ci boppam moo digal naa képp koo xam ne amaral mutaalliqiina wal mutaalliqaat bi ijaalihi bi istihmaalihi li wajhillaahi taala képp koo xam ne aju nga ci man di góor mbaa ngay jigéen nga jàpp ci werd wii te di ko jëfandikoo ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala sëriñ bi delloowaat loolu fa ko sëriñ Tuubaa tegoon képp koo xam ne jaayante nga mu ne la jàppal ci werdul maaxuus bi suba di jàpp ci ginnaaw tàkkusaan jàpp loo itam ci xasida yi xasida tuub taxmis xasida sindiidi wakaana xaqan ak mbooleem xasida yu mel noonu nga xam ni moom mbiram dëgg mooy delloowaat mbir mi fa mu tolloon delloowaat mbir mi cosaanam kenn ku nekk mu delloo la sa identité dëgg-dëgg wan la ni yow doo bakkan waaye ruu nga bànneex bu mu dox sa digganteeg dëgg àddina bu mu dox sa digganteeg alaaxira seytaane bu mu dox sa digganteeg sa borom tëralal bakkan te yeeroo wanal ginnaaw bànneex te jàpp ci dëgg wanal ginnaaw àddina te jublu sa alaaxira xeexal ak seytaane te jàpp sa borom subhanahu wa taala mooy ñun ñëpp li nga xam ne moom lay dund ak ñun mooy ay waxam mooy delluwaayam mooy njàngaleem Serigne Touba mii nga xam ne ñun moom lañ nekk di waxtaane mooy njàngaleem Serigne Touba mii nga xam ne moom lañ nekk di waxtaane mooy mission bi nga xam ni mission Serigne Touba la ndax Serigne bi du fi jóg kafaaniyal baaxi mamaata sarmada wa bi baqaa'iya yasru ahmada wanaat ñëpp ne yoonu Serigne Touba du fi jóg ba mukk yoonu am ngërëmal suñu borom du fi jóg ba mukk yoonu egg ci suñu borom du fi jóg ba mukk bu fekkente ni yoon wi bu Serigne Touba jógee bu fi Serigne Touba gisut bu ñu ko gisatul ci saar daf fee jóge kon yoon wi ñun lan la ñuy jariñ ñun ñi nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaaw yoon wi lan la ñuy jariñ yoonu Serigne bi taqul yoonu Serigne bi tilimul dëngul gëllu góosewut daa jub xoj ci suñu borom képp ku ci tege da nga dem ba am sa ngërëmal borom subhanahu wa taala waaye ni ñu koy faral di waxee rek dafa bari lool ñoo xam ne dañoo woote woo doon ay chauffeur ñëw ba ci diggu yoon wi daal di fee teg seenu oto ne dañuy yóbboo Touba fekk nee na seeni pono baaxut oto ba amul moteur xamuñu sax yoonu Touba daal ne di woote rek naan Touba ba mbooloo mi fees dell ci oto bi buñ daan laaj ñaar téeméer ñu laaj ñaari junni bañ noppi di xaar rek ñu jékki-jékki wan leen ginnaaw dem loolu mooy wor gi nga xam ni mi ngi ci ak li nga xam ni léeg-léeg nañ koy séentoo ak nañ koy jàppee demeewul noonu sayxul kaamil dee su ko natt ci askan dee su ko natt ci am dee su ko natt ci mbooloo mooy li may wax ni fii ci alam bii ñu nekk ci ngay gis ñenn ñi di jàpp lenn li ak di gisee lenn li ci sëriñ bi waaye foofee ruuyu sell ya nekk liggéeyal seen borom ba làq fa dem foofu kuñ jox cër la fa kuñ jox worma la ndax ñoom nattuwaay yi da leen di jaaxal ndax mbir mi du nattuwaay yi lii màdda la ñoom ci leer ak ruu fa la ñuy xamee mbir mi foofee fa la Serigne Touba liggéey lam liggéey mooy dox lu bari ci baatin dox lu bari ci ruu dox lu bari ci xol ak xel ba téye cër bu rëy ci suñu borom subhanahu wa taala soog a am sañ-sañu digle ko kon yoonu Serigne Touba bi mi ngi fi li rabbi wa baabullahi lam yakku murtaja képp koo xam ni dox nga ab diir yëgoo sa bopp ak set yëgoo sa bopp ak taq yëg sa bopp ak tilim xoolaatal ndax yaa ngi ci yoon wi ndax ki la yóbbu mi ngi ci yoon wi sayxu mënta ñàkk ku la yóbbu mënta ñàkk man xadama sayxan mursida fa sayxu saytaanu la wax képp koo xam ne ñàkk nga sëriñ mat sëriñ sëb sëriñ seytaane rek lay doon kon nañu suñu borom subhanahu wa taala
jàppaloo bu baax ci sëriñ bi moom bi nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ne sayxul kaamil la jàppaloo ñu itam ci ndigalam dafa ñu tawféex itam bañ bàyyi ay tereem wax dëgg jotaay bi daanaka ak tënk la rek daanaka ak tënk la ndax buñ duggee ci bëgg a leeral lépp rek wala jotaay bi mën naa gën a xaw a am nu mu tëddee waaye comme fàttali baa ngi ñëw bu ñëwee dana mottali lépp loo xam ne manqué woon na ci di tuub bu baax di jéggalu itam ay boroomi xam-xam rek ñu seen xel leer ñoo fi daje xëy na ci ndigal lañ mënta bëtt rek ñu ngi tuub bu baax tey jéggalu mbooleem loo xam ni lu rot la te warutoon a rot di ñaan suñu borom subhanahu wa taala li ciy nduru leer itam mu def ñu kàttandu téye ko ba ñun ñëpp rek ñu maase am gërëm na wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu